diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal xoolal la noone bañoon am na jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk bilaay yéen waa koñ bi njaay de egsi na Zara mi ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ bi njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dof doyul bay des waa Zara waaye lii lan la. yow war naa la fi yebala samay xale amoo dara loolu def loolu di leen ñàkkal kees sax ak naan ne dugg na fii génn na fee loolu fa la lay. lan la laa ñàkk ci lan laa ñàkk ban point laa ñàkk rek. yow bu ma la yónnee samay nit ni la jëlal leen mesure sama xew sama bés dañoo war a def ba mu baax ndax même bu ma la joxee organisation bi ñoom ñoo fay teew. waaye yow Zara da ngaa riir man toujours maa lay ranger sa vie yow sa vie maa koy ranger. ubbil sa bopp bi def ci ndox xale yi dañuy liggéey ci sa kaw xale yi bis bu ñu jekkoo dañuy dem bala Zara doo dof ñëw nañ fii bi ñuy wàcc range moo leen wàcce range bu weex tàll. ñi maa leen jox paas na la range yow gën a si nga ne range moo leen fi wàccee range bu weex tàll te li ma gën a neex li ma gën a garaaw mooy oto bi range bi daa ñëw ba taxaw oto bi daa wàcc nii. pour ñoom ñu mën a wàcc oto bi. waay bi ñuy wàcc borom range bi jox na leen takku xaal loolu leen di suñu cooman ak ñoom. Ndiaye mbaa xam nga ni man lu ma waay def mën naa ko lijjanti sama bopp. très bien kon nag sama dëj mën naa koo jooyoo sama boppam man. dama lay wax pour nga xam ne man dëj bi damaa bëgg xoolal ke dee nekk jeune ndax dëj bi métti. dama bëgg dëj bi am ay daanu rab xool ma fii di ñu di yuuxu di gën a rab yi bu kenn mën a xëcc ci armée la ndax dama bëgg dëj bu rëy. dina nekk dëj bu rëy dëj boo xamante ni fu waay toll di gis sa morom. léegi nag boo demee di bërëngu ba far ba. soo demee nee leen li ma la expliqué nii. ba Z bu ci bàyyi dara nee na Ndiaye ma ko wax. yow bu la dara métti maa koy lijjanti sama bopp. ñu bëgg a dund sa kaw ñu bëgg a dund sa kaw. may wax ñu naan Zara des fois dañuy jaral te moom du jarale lu ne wax nañ la ko lu ne wax nañ la ko jàppee la dof daal jàppee seen bopp nit ñoom Mbàkke yow nga jaga waaye man dama ko nangu. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal Firma sam ay sambaari mu naan tës fii mooy fan. fii mooy. sam sambaari mu naan. tës fii mooy fan. taxaw leen soxla woon naa leen doon naa leen waaj a woo fa yàlla indi leen war naa ko ci barke nodd bi ñuy nodd moom a seede suba samay nawle dañ fiy ñëw dama am conférence bu mag bu ñuy woote suba waaw bëgg naa ngeen ñëw ci conférence bi ndax mënu ma leen cee génne nga yàq ko ah léegi conférence fomm nañ ko amatul jarul ngay ñëw ndax yow dof nga yow bëgg naa la boole ci biir nit ñi mais yow dof nga boo xam da ngaa canalisé wu ci dof. kon man ñëwatuma bu fekkee ba bañ ñëw man ñëwatul. sëgam yéen dof ak yéen ñi muuma yéen a mën a am kóllëre masama la ñun ñii dara dalu conférence bi na ngeen ñëw waaye boo leen ñëwee bu leen yëkkati 16 bu leen teg 16 bu leen yëkkati kopp bu leen wax bu leen def bu leen dindi toog leen ndax samay naw la ñëw fii ñëw leer na. waaw suba. waaw da ngeen teel a ñëw. waaw boo leen ñëwee. ngeen toog ma présenté leen nit ñi. waaw mais bu leen fi def benn bruit. bu leen fi def li ñu leen def loowul. waaw ak dem leen. dem leen. ñu ne nañ ñi
gaane fi mooy fan fii mooy sam fii li mu xew tës mu naan tës am naa ko ci Ahmadou Khadim oh nii man yàlla ba yàlla ay natt rek la ma teg natt rek bu dem beneen ñëw natt bu dem beneen man daal yàlla dama tax la ma def ne man yàlla dama def man daal yàlla man est-ce que man nekkoon damay gunge est-ce que man yàlla wàccu mu ci àdduna pour may gunge nit ñi. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal su ma xëyee jàmm ba samay naw la ñëw man laa nga ko ñu but fu waay sànni mbattu mu tag di nga xam ne man bañ ma sono sa bopp la du ma wax bu sa fee woo ay nit ñëw rek say naw la rek ñëw rek wuy si la amul mu so am waa kii yaa traiteur ci loo ne waaye waa kii yaa li ñu xamante woon lii la yaa mën a yor xam nga ne damaa xat amuma temps. man nga ne ma yow lu ma mën a jàpp boo ma soxlaa bàyyi naa ma ñëw ba léegi kii yaa nga toog ba heure bi ju doog a ñëw xam nga ne ko yow tamit réew mi kat liggéey fi dox nag vraiment. sama conférence bi jëral si xëcc siis boobu nga toog waaye sa parfum ba ngay xëy fu mu ko koy jax sama benn laxas sama ko jox. salaat kon yow traiteur plus laxas laxas si ci la bokk na foog ñu koy làkkat. yaa ngi fàlle bëgg a làkkati woon jërë suspense dootuma làkkat. doo ko làkkati ay at yàlla nga làkkati man tawal la laxas waat bàyyi nga ni foofu dama kaa def ni croix ci moom. bàyyi tegee yow bàyyi ma yow. awatuma foofu sax bu may am foofu ba yem foofu nii laa def sama fa di. xam nga lu neex ba nekkee gaston d'honneur mariage mu lay catal di la catal ngay tàkk ci géew bi nag yaay donga ma kay sama xarit bi Ndiaye séddoo génn ci la nga def. dañuy am bees tuuti doo wax ci traiteur bi non génn ci li nga def. fañ bëgguma nga may fàttali daal. an sa xarit bu vulgaire bi lébu bi day jóg ak comme vulgaire ma jëm baag. ma jóg ko ma waxee nag day jóg rek. ma dama kaa ragal de ba kii yu ci bàyyi nga ne dalay àgg si. peut-être mu ñëw ah baax na soriwul de. dara saf léegi nag suba la xew mi te nag traiteur bëgg naa lekk yi nekk ay lekk yu civilisé ay lekk yu set naam sax mu loolu mën nga ko waaye lekk yoo xamante ne si maanaam boo dressé rek man dressé wu ma na ma yàlla jégal mais ngir koo France mais damay dressé ngir samay noonu dama bëgg su ma dressé sama noonu bu ci yam rek sëngéem dama bëgg suba sikkim nga nit dënn man rek. ci dressage man rek ci dressage. xam nga ne ma dressé réew mi yëg. dëgg la waaw. loolu sama domaine la maa ko moom. xam nga sa façon dressage mu laa bëgg la nga dressé woon màggal Touba si kër papa yaa ngi koy fàttali. te nga vidéo woon ko ma gisoon statut loolu laa bëgg nga dressé ma ko suba na xëy ma mel ne màggal. amul benn problème nanga nangoo génne rek. léegi lan la ngay def. lan nga bëgg yow. bëgg naa poulet entier. bëgg naa miswi bëgg naa crudité bëgg naa jus boisson mouchoir azoté crident singom ale voûte menthe fraise gerte caaf. xanaa maa ndogu rek nga koy joxe. waaw. est-ce que kon doo bàyyi misu bi te def ay poulet. poulet entier. poulet defar ay crêpe keek. maa sa crêpe nit ñi di ko sol ma ko def yaa ñaan yow crêpe yàlla na ma yàlla mosal ci crêpe. yow bàyyi ma yow. dafa ma crêpe de. crêpe la ñuy def décorer ko ba mu naaj. yow crêpe ci taw dafa xewi. du crêpe yooyu yow tamit foo ne. ban crêpe la man rek dama la koy musal. crêpe lekk. ngoon dama la ciy may am naa ko man. yaa forox. man rek. yaa aay. ak ay mini pizza yu baax yooyu laa lay defaral. 300000 la. ah. te dama la ko wàññi. loo wàññi. 300000 la. wax ma prix normal bi. defal ma prix normal bi kon. non 400000 la. yow da nga ne ma dressé fii ba fii. kii nag moo neex na. 300000 juróom-benn fukki junne dressage. baax ñëwagul seet ñëwagul sunu ñëwagul. muy ni. wàññi ko nag wàññi ko. may dressé de. sama diggante yow waaw. déplacement beeg yëpp maa koy indi oto beeg ñëpp indi sama équipe. solo la ay t-shirt. da ngeen def yëpp. bu baax. maquillage. maquillage. nangu naa. nangu naa 300000. nangu naa kon. am problème. yow kay bu la dara metti yow 16 ak kii rek ngay luwe. 16 ak baas yi. loolu luwe naa ko ba pare. Moussa Faye nga mi moom ma koy luwe.
yow sax da nga am sens dara nga fekk ma fekkati juróom fukki junni léegi suba boo paree ma tegal la ci fukki junni bu sama xol seddee naa ngi tegal yeneen fukki junni may la xanaa muy 350 000 waaye foo foree kalpe dama riis waaw sama doom jéema bàkk Zara fekk may ne la mënu ma pëkk ma ne naam mënu ma njaay jugal Zara rek waaye yëg nga ne daa meilleur kenn du moom ci man moo la sponsorisé juróom fukki junni ngi noonu sa xol dina sedd di nga kontaan ka yow yaay kontaan waaw dinaa dama juum xaalis ma la jox ma yóbbu sama fin te nag damaa bëgg sa gan yu am maanaay bu ma ñëwee jaagari am keneen benn laxas bu ma ca lakkati bàyyi laqat foog ñuy lakkati nag yow ma gën a xam waaye lii lan la yow lu ne sa ginnaaw ni lan la xale bi nga bor bàyyi wàccee ko yow cëppal xale bébé moo wang kay conférence ci jaafa gi ja déglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool